dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaat ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum taalibe yi ñi ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay safoo suivre seen bii di VVTV ñu am contentement bu baax a baax ci siqaat ak yéen jotaay di door li nga xamante ne si moom mooy programme koor gi jàmbale si naafile yi nga xamante ne si fas yéene amal di topp téere bi nga xamante ne si suñ soin bu di ko yombalal nit ñi incha allah bis bu ne dinañ si def vidéo naafile bi war a am ak njariñ yi nga xamante ne si moom la naafile boobu am incha allah tey ñu koy door si première bi xëy na tey ji la séntu bu njëkk di jeudi incha allah bu weer wi feeñee ñu war a naafile door woor gi aljuma bu fekkee tamit feeñu aljuma nekk séntu bu mujj bi aljuma lan war a door première bi samedi di bis bi njëkk ci koor waaye dañ koy dugal tey jii di jeudi bu ko defee bu weer wi feeñee fekk nit ñi teewlu nañ ko mën a naafile gi bu feeñu tamit ko teewloo de aljuma ak jàmm ñu mën a door naafile gi ndax bëggun dara di leen ci raw te bëgg na nit ñi di ci teel a jot moo tax duñ bàyyi ba weer wi feeñ ñu koy doog a dugal kon incha allah dañuy door li nga xamante ne si mooy julli gi naka dañ koy jullee buñ joxe naka lañ koy jullee ba noppi ñu indi njariñ yi ci am incha allah julli gi nii lay demee fukki rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadr ñaari yoon qul ya ayyuhal kaafiruun ñaari yoon qul huwa allahu ahad ñaari yoon kon rakka bu njëkk bi julli gu njëkk gi fukki rakka moom lay doon fukki rakka yooyu rakka bu ci nekk benn fatiha rek ngay jàng ak ñaari inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak ñaari qul ya ayyuhal kaafiruun ak ñaari qul huwa allahu ahad loolu rek moo nekk julli gi boo ko defee ba noppi njariñ yi moo nekk nii ku julli gi comme ni julli ko ci bis bi njëkk ci weeru koor naafile gi bis bi njëkk ci weeru koor moom lay doon mooy première bi yàlla dana xaraamal yaramam ci sawara te bu ñaanee xaajoom yàlla dana ko faj kon njariñ li moo nekk noonu ku naafile gi yàlla dana xaraamal yaramam ci sawara te bu ñaanee xaajoom yàlla dana ko faj kon jàpp naa ni lu am njariñ la ndax ñun ñëpp ci sawara la ni muslu te itam ku ci nekk bëgg nga say xaajo yàlla fajal la ko kon jullee ko nii ñu la ko waxee te ñaan say soxla incha allah yàlla dina wassalaamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu abonné sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a